nit donc mu nekk loo xamante ne nii booy aas nit mënu ko expliquer ñoom ñëpp ñu testé leen am nañ VIH bi bi nga déggee li ni mel mon jeune frère nan la def. gis nga ni ma ko wate dama ko dappalaa sax gis nga ni ma ko wate dama ko degaraade ne ni danga koy raase set wecc benn yoon nee na tey fa na ko ne ni da koy raase ba mu set wecc de da ko tipo wala mu jéem a dem ci ñiy defar greffage du defal ko miray wala firisi tuuti wala defal ko siño wala baax wala raie de côté wala raie de mili mu xool nu muy def vraiment man Zal man daal Zal man dama xamul booy. mais ngóor jigéenam yàgg na te nëbbu ko woon ñun ñoo ko bañoon dégg rek góor jigéen gi mu doon daf ko yàgg wati góor jigéen gi mu doon daf ko yàgg dund góor jigéen gi mu doon daf ko yàgg manifester à 100%. ko xamante ni ci animaire yi ñi demee xew lay tegle nga koy gis surtout ça. ay yëre jigéen yi kenn saa di sol lay sol taxaw tamit ñu yàgg laa tudd ci ngóor jigéen te nga koy sax dund ndax sax ñoom lay àndal te bari na ci ay góor jigéen ñu mel ni moom ñuy fësal seen bopp dafa am loo xamante ni li may faral di wax kenn saa dafa am judduwaale waaye nga xool kii xam ne kii daf ko judduwaale waaw xam ne kii lu mu dund la bokkul yàlla nag mooy xool lu ko neex di ko teg ci ku ko neex waaye ak nam la neexee yàlla daf lay teg nattu buy dañ waaye yàlla da lay teg nattu buy woy yàlla dina la jàllale ci épreuve yoo xamante ni day laaj jaayante loolu jóge fa laaj jaayante mu des Zale Mbaye góor jigéen la bu musa doon góor jigéen bu ko musa wone itamit waaw assumé ko mus ko nëbb mus ko nëbb xam nga lu tax mu meloon ni day doon nëbb ak ñàkk nëbb mooy la ma waxoon fii keroog parce que góor jigéen fii Sénégal c'est toloré ba muy wone góor jigéenam dëgg boo ko waxoon mu porté la plainte yow la ñuy tëj boo ko dóoroon yow la ñuy tëj waaw te góor jigéen la góor jigéen am cosaan gis nga góor jigéen dañ cee alak askan ñu dellu ci histoire góor jigéen dañ cee alak askan mu yonent yàlla Lóot ba góor ña di sëy seen biir mu am ay at yàlla suñ borom yàlla jël ñaari malaka defar leen doon ñu rafet ñu taaru ñoo ci yonent yàlla Lóot seet si ko waaye ñoom ñi nga xamante ni dañu sëy góor ñi dañ ko yëg daw si yonent yàlla Lóot xamal leen ni am naa fi ay doom yu jigéen man ku ci bëgg sax mën naa la may ñu ne ko yaa gën a xam li ñu fi indi sa ñaari gan ñi lañ yittewoo te ñaari gën yooyu ay malaaka leen suñu borom def leen ñu mel ay nit jàkk lool taaru lo ñëw ba ndégal gi wàccee ñu xamal ko ni dañ leen di alak waaye sa soxna da ciy bokk ndax dala doon mooy yonent yàlla Lóot xam nga nañ leen doon alakee dañ leen di sëlëm seeni yi dem avant ñu leen di alak góor jigéen ci taari dañ leen di sëlëm ñaari góor ñi nga xam ne ay malaaka leen dañuy ne buñ leen romb ni doon leen di def bu ko defee seen kanam yëpp dem ñu demee ba loolu daj su yàlla sa borom jox ndigal ñëw ba ci yonent yàlla Lóot ni ko suba heure bii génnal ndax dañ leen di alak ba malaaka yi defee noonu boobu mu déppër ñu suuf si góor jigéen gis nga askanu góor jigéen lu bon maanaam jamono yooyu rek alak dañ leen alagul asmaa nag góor jigéen léegi doom loo xamante ni góor jigéen comme bal teng si suñu réew tënkee ping pong maanaam góor jigéen benn affaire la boo xamante ni fu mu ne nii maanaam xam nga challenge la tendance bu dul sax original ki ko doon sax xoolal rek góor ñi wax bu amee sax keroog maa ngi ko fi yox béykaay
naan na nga civilisé correct rek boo xoolee maanaam ku soxora naan la góor jigéen. waaw tout à fait te dañ koy waxtaanee fu ne bu njëkk sax pour nga wax ko problème la woon mais léegi gars yi dañ koy jël def ko débat. waaw daal mbay góor jigéenam leer nañu keneen ak keneen ñu gis ñu naan ay dabaax ak nangam sàngam man ku ci mel ni dabaax bett na ndax fooguma ko woon waaye ñeneen ñi moom ñi ma doon gis noonu maanaam sama xel musul maanaam à 100% la fay dem waaye musu ko ñàkk bane xalaat ndax dafa am yoo xamante ni buy dégager ci nit du ko tay day ñëw joxe ko carrément en tout cas daal ñoo ngi nii rek Sénégal moom maa ngi lay wax Kenza di dara bu doon groupe WhatsApp ci na dama gis sànq ci internet bi am ku ne ñu xaajoo ko. dafa am loo am. dafa am ku ne am na benn daam bu ma gis sànq bu dugg ci groupe Rox nee na day ñaan yàlla yaa tremblement de terre ci réew mi. tremblement de terre. ñun ñu dee. non man bu ma dee moom na dee. sonn nañ nag parce que c'est gênant. waaye c'est gênant. dëkk bu mel ni Sénégal. gênant de. avec tous les valeurs que nous avons. waaye nag dafa am taarix boo xamante ni moom li ma leen doon wax fii rek fekk ñu ngi gannaawal mag ñu baax. avancé duñ ko def tey fii rek la ñuy nekk te duñ fi jóg waaw Boy Mbaye moom góor jigéen la. c'est confirmé moom kay c'est confirmé te si daana daf ko musa doon day doo confirmé di muy leer nit ñi rek mais ñi ko ñàkk a xam ni góor jigéen la bëri na di bu leen fàtte ay jamono Tické Law bi génnoon na fi. waaw ne leen ànd naa ak yéen ñaata 12 ans. lim góor jigéen yëpp. waaw mais bu ñu koy wax bon booba Sénégalais yi bàyyi. bugguñ ko dégg ngay wax bugguñu ko dégg ànd naa ak ñoom ne leen carrément maa doon ànd ak yéen sama yaayam ni ma su ma nangamay sàngam lu ma bëgg duma ko am moom na damay nii rek ma xam ni du lu baax ay yéen laa doon fréquenté ma dañu di soir di leen lim te kenn génnu ci weddi ak nañoo doon góor jigéen dooma raam leen de ci sa kenta dossier Zalmay bi continue na sox ba léegi temps yëpp ñoo ngi ci situation bi di gën a yaatu assumé bi mu assumé góor jigéen la lu la bett la wala. non nekkul loo xam ne lu ma bett la. sigil. nekkul loo xam ne lu ma bett la. donte nag du non. ah sëg bi moo ma jaaxal. dina ruus bett ma. dafa ruus dina ruus. dama ko dal ci baat duñ ko yónni suñu. te dama bàyyi ngir yàlla nekkul li nga xam ne dafa ma bett mais benn côté tamit man dama doon nit koo xam ne tey du ma gis nit ci comportement ma di ko juger. kon kay donte bett na la jànq non dama lay wax côté boobu parce que xam nga lu tax ma wax loolu. tey par exemple tey mën nga gis nit ki nekk ci TikTok bi di def fi jigéen ñàkk nit nga gis ñu nekk ci TikTok bi def fi jigéen ah di sol li ñu jigéen di wax waxee ni jigéen te au fond duñu jigéen. ay góor dëgg lañ ay góor yàlla lañ. mais loolu. mais tey kooku bu ñu ko wax kon góor jigéen la ki sol yére jigéen te xamoo ki mu ngi sol yére jigéen mu def fii fi jigéen mais au fond xamoon ndax góor la wala xamoon ndax jigéen la te mën na nekk góor yàlla dëgg mais peut-être moom moo bëgg solin nu noonu mais kooku ko góor jigéen la góor nag man li ma xam mooy góor jigéen mooy maanaam ki nga xam ne mu ngi sekk ak góor du loolu la ñuy wax góor jigéen. waaw du loolu la ñuy wax góor jigéen mais kay ki nga xam ne mu ngi sol yére jigéen ah di se defi fi jigéen mais bu ñu ko wax ne góor jigéen parce que amaguñ preuve ne góor jigéen Zalmay nag man doon loo xam ne bett na ma parce que yàgg nañ ko koo wax kon tey lii bu ñëw demee ba ñëw dañoo gën a leeral affaire bi continuité la affaire góor jigéen sida dañ ciy dem kon chaque jour continuité lay doon ndax chaque jour ak cas yu bees la preuve Saint-Louis amaan nañ fa dinañ ci ñëw waaw dinañ ci ñëw leneen ak leneen ñu doon kon affaire yi nekk loo xam ne day doon mbetteel si ñun mën nga cee jaarale sax parce que loolu lañ la bëggoon ñëw tout à l'heure en Saint-Louis aussi affaire bi commencé na fa